bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala almabuusi rahmatan lil alamin sayyidina muhammadin annabiyil ummiyil hadil amin wa ala alihi wa ashabihi dawir rida wal qabuli wat tamkin. mbokki akademiyatu tasawuf assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. dellu si waat nanu ci daara ji tey di sunu ñeenteelu jotaay ci sunu téere maam Seex Alxaaji Malik bi di Rayyu Zam'aan fi mawlidi sayyidi bani Adnaan te siiwe ci Nuuniya. ngi mujjoon ak yéen ci fi maam Seex Alxaaji Malik naan tudaawilunil amaakinu la aniisun siwa shadwil xamaami ala alxusuuni. tey nu war koo tàmbalee ci wadaadan qad uaawidu an tusalli fuaadi aw uraaxa anil haniini. maam Seydil Xaaji Malik radiyallahu anhu neena wa qad uaawidu daan naa delluwanteeg doon jokkalanteeg moom kan daadan soxna daad. lan laa koy ñaan lan lay delluwante ak moom an tusalli ngir mu miisal fu aadi sama xol aw uraaxa wala sax mu tabbal ci benn mbégte ci benn waxtu anil haniini ba jële ma ci jooyu metti yi mu ma teg ak naqar wi may dund ndax moom. maam Seydil Xaaji Malik nee na dañu ma ci di ñaan daad ci li ma koy woo lanu séqoon muy mbëggeel bànneex guñ daan bokk di dund ci benn jamono ci benn bërëb mu xëy kuppe loolu lépp teg ma naqar gi mu ma teg. maa ngi topp daad uaawidu di ko ñaan di ko topp di ko nax di ko neexal ngir rek an tusalli fu aadi mu miisal sama xol. miisal gi mooy lii mu teg ci sama xol ci njàqareek naqar ak metit waaye na ko teggi te fàttali ma sax walaw lahzatan bànneex buñ bokkaan aw uraaxa wala mu tabbal sax mbégte ci sama xol bi anil haniini jële ma ci jooy yu metti ak naqar gi may dund. waaye wa tasxaru bi li bu'sin wa tiraarin wa ma xannat balaa zaadat sajuni. daad ak li ma ko wax lépp ak li ma ko ñaan lépp ak li ma ko fàttali lépp ak li ma sàkku ci moom mu may ma donte une minute la maak moom ñu dundaat ko bànneex ba sama rangoñ ñi sax arrêté sama yëkkat yi sama jooyu xol yi arrêté. daad deful ludul wa tasxaru bii di ma reetaan. reetaan gi kat li bu sin ndax wañsu gu ma dal. wañsu mooy nga am loo yittewoo waaye yittewoo nga tar lool nga aajowoo ko aajowoo gu tol ni boo ko amul tiital nga sa bakkan. loolu la ñuy wax bu'su. xam aajowoo gu ma aajowoo toog ak moom siq ak moom bànneex wóor na ko ni nii laa ko soxlaa mu di ma ree. wa tasxaru bii daadi di ma ree li bu'sin ndax wañsu gi ma dal te mooy taruk aajowoo gi ma aajowoo lii may sàkku ci moom. wadd tiraarin ak loru gi ma loru naqar gi may dund ndax lan bëgg lu ma am te aw ma ko waaye bëgg jot ci mbir te jotuma ca ki ko yore ngi nii mën ma koo defal maa ngi nii mu lànk fa su ma ko yéene defal. ittiraar dal ma. ittiraar booboo tax mu di ma ree. wama xannat yërëmuma sax. maam Seydil Xaaji Malik ni bala ahaka yërëmuma li ma la wax nii lu ko raw la ma daad def
zaadat dafa dolli sax moom daad sa juuni sama njàqare yërëmu ko xanaa di ko dolli ak naqar lim ko ñaan lim ko wax lim ko fàttali ci ay bërëb yu neex yuñ daan daje daan fa dundal ak a féexal seen xol daad amul lum koy tontoo lu dul di ko ree a suxriya lana tax mu di ko ree li bu sin waqtiraarin soxlawoo gim soxlawoo lii mu koy sàkku ci moom waaye itam ak loru gu mu loru ci taruk aajoom aajo woo ko te amu ko mujj na ko teg aw lor su booba naqar la ko dolli waaye wàññilu ko wa ma xannat bala zadat sajuni sajun jam'u sajjin la bi firi al huznu góor gi ni wa qad afna la'alla al umra minni wa diinul ayni aqbahu kulli diini wa qad afna jeexal na la'alla baatub xëy na al umra minni sag dundu man Seex al Xaaji Malik li ma leen nettali lépp ci daad terewul boobu ba léegi maa ngi naan xëy na daal daad day kaf rek waaye xëy na li may sàkku ci moom dana ma ko defal xëy na googu ci la sama dundu jeex te daad wuyuwuma ci li ma doon sàkku ci moom waqad afna jeexal na la'alla baatub xëy na mooy fa'ilu la'alla lan la jeexal al umra minni sag dund li ma leen nettali lépp ci daad ànd ak lépp maa ngi doon yaakaar ni bis daal xëy na daad dana ma wuyu ci lii may sàkku ci moom daad lànk mam ni wa diinul ayni wallahi aaday jigéen aqbaxu kulli diini moo gën a bon aada yëpp jigéen a tàmm boo ko bëggee te wan ko mu di la xor ñoññal loolu jikko ju bon la jigéen a tàmm boo ko bëggee lu ne mu teg la ko ci ay metit lu ne mu laaj la ko te mu wóor ko ni amoo ko jigéen a tàmm boo ko bëggee dana la tuutal dana la miseerloo dana la jeexloo dana la yàqloo say nelaw dana la tee lekk dana la tee naan waaye wa diinul ayni aaday jigéen aqbaxu kulli diini moo gën a bon ci aada yépp baatub diin foofu aada nga koy firee ñaari diin yooyu bokk sataru genn way bi ñoo bokk benn maana aaday jigéen moo yées ci aada yi wa diinul ayni aqbaxu kulli diini maam alxaaji Malik nag mujj mel ne ku taaj boppam laaj boppam tontu boppam gannaaw bum la nettalee fi mu jot a jaar ak daad nettali la itam daad xëy coupé relation ak maam alxaaji Malik waaye itam maam alxaaji Malik topp ca di ko woowaat ci boppam daad dummóoyu ko mu dem ba yërëmtalu ci kanamam aka jooy ci kanamam ngir na ko daad wuyu donte benn bis la daad deful lu dul di ko ree waaye maam alxaaji Malik léeg-léeg rek mu jàpp ni daad daal xëy na day kaf waaye lii dana ci jóg waaye saa bu ko yaakaaree rek yaakaaram jooju mujj tas Seydi Alxaaji Malik ni dafa mel ni sama cofeel dama ko joxoon ku ko moomul ndax koo xam ni boo ko soppee cofeel ga ak naqar lay jural ak metit la luy jural waaye sax merum sa borom mën nga ko caa jële ndax ki nga sopp muy àddina ki nga sopp muy alal ki nga sopp muy jigéen ki nga sopp muy bànneex kenn ku nekk ci ñii cofeel ga nga ko sopp mën na la tabbal ci alkande maam alxaaji Malik mujj trouvé ni ndekete kenn képp ngay sopp
cofeel ga lu muy gën a yokk sa affaire di gën a baax dunyan wa barzaxan wa uxran mu xam ni nag kooka du kenn ku dul ki nga xam ni du toroxal ab soppeem waaye itam du xawi sutura soppeem waaye itam du daw soppeem waaye itam du yëjjee ka ñaawal ab soppeem mu xam ni yooyu jikko dajewul ci kenn kudul sayyiduna muhammadu sallallahu alayhi wa sallam maam alxaaji malik mi yalax daad rocc cofeel ga mu amoon ci moom ak lam ko jaraloon lépp xam ni daad jaru ko kenn ko jar muy sallallahu alayhi wa sallam mu ni ko mata ma daana bahruki min kudurin fa saafin salsalun bahrul amini daad xam nga lu xewa mata ma daana saa bu jegee saa bu tàmmee bahruki sa géej gi min kudurin ci ak nëx si géej gi mooy cofeel gi ma la ëmbal dafa baaxoo ak nëx mooy sopp gi naqar yi métit yi coono yi fa saafin xam naa fi ku sell salsalun luy temtemi loolaay lan Seydil Hadji Malick mu ni bahrul amini loolaay géeju njol makka sallallahu alayhi wa sallam xoolal góor gi wëlbati na la mu amoon ci cofeel jëme ko ci daad jëme ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii la ñu tuddee xësal wax na la ko daad jaraloon nga xam ni kii ku bëgg daad la ko jaral mu dummóoyu daad topp ko kooka itam kum fonk la loola nag la bëgg imaginer loo ci biir way wi di la tuddal daad mu mel ne jigéen ju muy waxal di la tuddal àddina muy mel ne àddina la toppoon di la tuddal jamono muy mel ne jamono ko jayoon ba taxoon mu naw boppam yëkkati boppam ci kaw ñoñ jamonoom waaye mu mujj xam ni loolu lépp alkande lay jur waaye kenn doo ngay sopp mu jural la ak texe muy sallallahu alayhi wa sallam mu joxoñ daad ne ko foo xam jëmal mata ma daana ndem yow dafa baaxoo saa bu baaxoo baxru ki sa géej gi min kudurin ci nëx mooy cofeel gi ma la ëmbal moom sincèreul fa saafin bu sell salsalun tey temtemi bahrul amini mooy géeju njol màkk moom laay sopp tegle fi yow addina yow jamono yow jonguma maam Seydi Hadji Malick ni nabiyun abqariyun aryahiyun safiyullahi zu xuluqin bayoni maam Seydil Hadji Malick foofu la wëlbatee nag lim doon wax jëme ko nag ci ki ko taxoon a jóg bay wax muy sallallahu alayhi wa sallam xamal la ni ndekete koo fi sopp ci ñii ñuy sopp la ngay daj ca cofeel ga nga dajoon ko ci sopp sallallahu alayhi wa sallam mooy njariñ waaye du sopp keneen loolu la jublu ci mata ma daana baxruki min kudurin daana mooy loo xam ni baaxoona dañuy wax daana yadiinu diinan léegi nag baaxoo mooy loolu olof naan tàmm na yow daad si géej gi tàmm na di nëx waaye xam naa fi géej goo xam ni du nëx te moo dàq si géej gi géej googu mooy sallallahu alayhi wa sallam nañu teg fii sunu baaraam dañu am ngant nii waaye bu ñu dellu si waatee insha allahu taala daal di sofe foofu nag comme maam Seydil Hadji Malick tuxal na sab dégg jëme ko nag ci yonent bi bu ñu dellu si waatee mottali ko insha allahu taala wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu